أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul aam cheikh Seyd al Muntaqa ibnu cheikh Mouhamad al Bachir yal na suñu borom guddal aw fanam te wéer lay cëram ba naa lii mu soobu ci liggéeyal ko maam mi tedd ja màggale ko di ko ñaanal bépp bilit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboole waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaat ak yéen ci yóbbalu bés bi ci Masaalikul Jinaan ñu toll woon ci buntu faslun fi tilaawati wa maa yataallaqu biha alquran ak la ca aju boo ko jàngee ak lañ ca mën a amee dañ nekkan ci fan yëpp dem nag ñu toll woon ci alquran waxtu yi nga xam ni jàng ko ci la gëne donte amul benn waxtu woo xam ne bon na ca ndax Sëriñ Tuubaa nee na amal lazi min baadi asrin manaa fa inna nahyahu lan ismaa ndax daf caa jiital sax ni walaysa tukrahu lil siqaati qiraatun fi ay ma awqaat Sëriñ Tuubaa ne alquran amul benn waxtu woo xam ne jàng ko ca sim nañ ko ca ne bépp waxtu woo xam ne jàng nga ko ca rek ne loolu baax na waaye moom mi ngi wax nag waxtu yi nga xam ne moo gën ci jàng ca te démb ñu waxal leen ni la nee na afdaluha ma fi salaati leyli wa jawfihi al axir faqwal xawli mooy ngay naafila guddi nga xaaj ñetti xaaj bi ca mujj nga cay naafila te ba ngay naafila ngay jàng alxuraan jàng foofu moom moo ci gën ñaareel ba moom muy diggante timis ak gee wa hakaza bayna al-isha wal maghrib wa ba'da subhin bi nusuusi nuxum nee tamit ak diggante bi nga jullee soo pare nee na jàng alxuraan bokk na ci waxtu yi mu gënal ci waxtu yi mu gën ñu tolloon foofu tey ñu war a àggalee fi mu wax naan wa yawmal isnayni wa yawma arafa wa jumaatin summa alxamiisi fa arifa kon mi ngi lay wax ba tey waxtu yi nga xam ne moo gën ci jàng ko waxtu yi nga xam ne ci la ko jàng ko gëne ginnaaw bu la waxee timis ak gee ak ginnaaw bi nga jullee soo pare nee tey bisu altine sopp nañ ci lool baax na lool nga ci jàng alxuraan bisu altine wa yawmal isnayni nee na bisu altine jàng ci alxuraan baax na lool wa yawma arafa ak bisub taxawaay arafa nee na bis boobu tamit jàng ci alxuraan baax na lool bokk na ci bis yi gën ci bis yi jàng alxuraan wa jumaatin summa alxamis fa arifa nee tamit bisub ajjuma ak bisu alxamis tamit di ko jàng alxuraan bokk na ci bis yi gën ci bis yi jàng alxuraan fee daf laa wax ni la jàng alxuraan mi ngi gën ci julli naafila gi nga xam ni doonoo xaaj guddi gi ñetti xaaj bi te mujj nga cay jàng alxuraan nee na boobu bokk na ci lu gën ñaareel ba mu ne diggante julli timis ak julli gee nee na jàng ci alxuraan bokk na ci waxtu yi ca gën ak ginnaaw ba nga jullee suba ba pare baax na subhin mu tegalaat la ni la bis yi nag moom bi ci gën ci jàng ci alxuraan bokk na ci bisub altine bisub taxawaay arafa bisub alxamis ak bisub ajjuma nee na bokk na ci bis yi gën ñu jàng ci alxuraan waaye nag du caagale bis yi desit boo jàngee baax na ndax nee na la bul fàtte ca kaw newoon na wala sa tukku loolu si xaati xiraatan fii ay maawxaat amul benn heure wala benn waxtu wala benn bis boo xam al jàng ci alxuraan sim nañ ko waxtu yooyu moom kon da caa gën waaye yurul yooyu ba jàngee tamit kon baax na mu teg ci ni wa faddalu xiraatan bi nazrin fii mushafin ala siwaahu fanzur ñu teg ca ni alxuraan boo koy jàng kët nga koy tiim téere bi moo ca gën nee na ngay jaakaarlu ak kaamil mushaf bi nee na moo gën ci nga koy tëj fa kullama fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xafafta an walidayka fi umuri xabri bi izni jalaal duna nakrim ndax nee li tax jàng ko bi jàkkaarloo te mushaf bi kaamil bi gën ci mooy nee na boo koy jàng te jëmm yàlla ya tax nga koy xool dinañ oyofalal say waajur bu fekkee ne noo nekk ci bàmmeel ñu leen di mbugal nee seen mbugal dina leen ko oyofal ci ngir jëmmi yàlla ja tax ngir jëmmi yàlla ja kon alxuraan kon ñu xame ci ni boo koy jàng kon nga tijji mushaf bi tijji kaam bi moo ci gën ngay tëj téere ba même loo ko mokkal tijji téere bi jàkkaarloo moom moo ci gën ndax boo dee tijji téere bi di jàkkaarloo téere bi da nga am yoolu kuy jàng waaye di amaale yoolu tamit xool boobu ngay xool yi da nga ciy amaale tuyaaba waaw kon ñu ngi yemale foofu yóbbal bi di wàcce fa sunu kàddu bu subal jàmm
di wax lu ci jub ñu xam ne yàlla lu ci dëng jéggal ñu ko subaak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu